fay na la mag bi waaye bés su guddi bu ngay nelaw ngay seetaan télé ma gis ñu wane Ndar géej ma gis géej gi foon dem loolu misaal day waral àdduna ni ñun ñëpp war a yéenante jàmm. àdduna daal moo doy waar. bu ngay mën a yëg étage amaguloo étage jamono bu ngay mën a tukki fu nekk amaguloo oto boo xoolee ñu am njëg ginaar mu ñoo jeexal ginaar àdduna daal du dara ndax loo am alal soo dee mel ni mosoo am alal xoolal man dem si yàlla si juga kebe dafa génnoon àdduna am tamit sama beneen mbokk boo xamante ni dafa mel ni man te nit ñi naan ko dof mu tax dafa génn àdduna ñu jël leen ñoom ñaar defarandoo leen sangandoo leen ba imam bi ñëwee keroog ba nar leen a jullee dafa fekk ñu teg ñaar néew yi mooy ku xelam bi matul ak njugam imam bi ne leen ñaar ñi tëdd ka mooy suñu njugam keroog mbooloo dañoo jooy ndax lu mu leen laaj moo tax alal jarul jaay ndax loo am alal fii ngay dee bàyyi ko fi adunaay no la tëddee ba mujj maa yee man asalaamaaleykum doom dégg naa seen wax doom yàlla na leen yàlla def magum diine ak magum lislaam bu seen baay ñëwee ngeen ne ko dem naa yalwaan mi nekkoon xale waroon na liggéey def ma ko waaye jëf-jëf naa fekk jël jumaa ji rek daan ko liggéey naan lu waaye am si jàkka ji lu waaye mën si néegu yàlla bi bi ma jox ma jël def sama njaboot am lu waaye mën si jumaa ji lu waaye am lu waaye mën si jumaa ji jërëjëf waay ma dafa yaa la koy fay bi ma jox ma jël def sama njaboot tey maa ngi nii sama jabar dee sama doom bu góor dugg prison agressé sama doom bu jigéen di jaay ko maa ngi nii feebar ñëw ma opéré tey yàlla maa ngi lay jégalu sa jàmm matul laa bu dee baal nga ma bàyyi si kaw suuf barki laa ilaha illallah dara saful li yàlla may goreel te jëm ko doy loo ni mu lay bëggalee tey bu suba noonu la mën a jooy loo waa doom bërëb bi xàmmee naa ko de doom ci àdduna doom ñu toog man lu ko la expliqué lu daw yaram ana nga doom ndeysaan ci àdduna doom dinaa expliqué lu daw yaram
doom bu mu la jaral mukk ba nga jaay sa ngor man mii di sa baay de fii nii laa daan toog takk samay verre yor sama bant ñu jàppee ma gumma may ñàkkee may dundee ñàkki doomu aadama yi jàppe ni loolu mooy am waaye tey jii nii doom sa baay yàlla def na ko gumba maa ngi nii nekk silmaxa léegi ñu ngi may yërëm di ma sarax te ma mënoon a liggéey daan sama doole kon doom maa ngi lay dénk kàddu yi léegi anu man lan laa def yàlla sama morom yi ma defaloo noonu étude yëpp ñoom ñëpp ñu ngi bitim réew di dimbali seen ndey ak seeni baay man aw ma sax lu ma jox samay waajur es bii nii alal rek laa gis am alal bañ a am ay nit sax moom moo ko gën a doom sa baay dafa waroon a liggéey dimbali la jàppale la ba tey jii nii doo am dara loo xamante lu lay metti wala kenn koy ñee ci àdduna waaye doom jàppal ni sa baay ju ñàkk fayda la sa baay liggéeyul woon mbokk mi te nga tuub kàddu gi nga wax te nga ñaan lu gën si yow yàlla lépp lu nit war a am ala kulli àlli di nga si jot ndax mu ngi sa jëb yi mbokk mi nit si pantere bu ndaw la nekkoon muy biiru yaay nekk fa 9 mois fayoo ndox fayoo courant joxewoo dépense te yaa ngi lekk yaa ngi naan ba 9 mois yi mot yàlla génnee la andi la fii si àddina ay doom sa baay mu ngi lay baalu ak ay doom maa ngi lay jéggalu di la baalu ak di la wax ni doom sa baay liggéeyul doom baal ma ak doom baal ma ak li ñëpp man maa la ko teg no la tëral dey ba mujj maa yee man rëccu ma lu ma leen xamee ci àdduna andi la fii si àddina ba ngay nekk si pantere bu ndaw boobu noonu yàlla fàttewu la kon tey boo demee ba nekk si àddina yàlla du la fàtte sa wërsëg rek moo jotagul